leer laa leen wax xam nga man nag suñu borom yàlla dogal na ne man lu ma leen mës a wax gis ngeen ko kenn musuma vaar te combat bu ma porté gagné naa ko. yaa loolu Pape. man dama ni dama koy rafetlu dama ni lu ma leen mës a wax teg ngeen ci seen bët. kenn musuma vaar ci kattanu yàlla dimbalee na ma ko te lu ma combat bu ma porté gagné naa ko. am na yoo répondu l'avenir nous le dira. Macky Sall ma ni tant que saison des pluies jàllul Sénégal élection du fi am. loolu yow it foo ko loolu maa la ko wax tant que saison des pluies jàll élection du am Sénégal non man weddi wala xam nga li ma téye kaamil la du yaa ngi koy gisal sa bopp maa ngi wax billahi wallahi tallahi jamono bii kenn gën a jekk ci doon président ku mooy Amadou Ba te buñ demee élection premier tour lay jàll te képp ko am yóbbante buy dem pale jox ko Amadou Ba wax jii ma wax nag su fekkee suma bakkan képp laa ko teg yàlla na yàlla jël suma bakkan balaa ñetti fan. alquran dimanche si ngoon comme te dimanche dañ defal live man fi ma toll waxee li ma gëm te yàlla dogal ko ba noppi moo yàlla fal na Amadou Ba 5e président. la ilaha illallah oh loolu waa kër Amadou Ba kontaan nañ gars yi kër yi ba ana kër yi yéen waa kër Amadou Ba kër yi waay yéen nag yéen daal rek. xam nga daf fekk nit ku nekk boo àndee ak moom nam mel ngay mel ni muy doxalee ngay doxalee. gis nga sëriñ ci topp Ousmane Sonko. seetloo benn affaire. simmi nañ seen garaam mbubb yi di sol cap di sol jean ak body parce que loolu moo ne seen xol loolu lañ gëm mosu ñu nekk sëriñ. léegi yaakaar nañ. wallaahi Diomaye Faye la ñu simi seeni garaam mbubb di préparer après ñu pàccoo réew mi moo tax léegi alquran. fan la ñit di jaar fii ba gagné premier tour man loolu laa gëm donc lu ko namoon naa nag tey ñu ne ma Khalifa Babacar Sall dina gagné premier tour wante fu démocratie Sénégal toll fu Sénégal yi toll ci yeewu ak ci gëm seen bopp ak am lu ñu namm ci ëllëgu Sénégal gëmuma gisuma fan la nit mën a jaar ba gagné premier tour mooy suma xaar bu gàtt. ne mën na wax tey ni Amadou Ba futur président. ci altine tey jii ci guddi gii ne moom daal li mu lay wax nii li tax mu wax la ko xam na la bu yàgg. mooy dernier seet bi may seetaat waaye fi mu toll nii Amadou Ba laa gis ci kaw Amadou Ba ay mbiram moo gën a yëkkati ko Amadou Ba moo gën a taxaw position bu baax mbooloo bu bëri laa gis ci seet bi ñu jox ko bopp Amadou Ba fi may wax ak yow ni ay mbiram tafa tàkk ba pare. loo bëgg xam. dañu bëgg a xam diggante Amadou Ba ak Diomaye Faye. kan mooy gagné. lan laa waxoon premier tour. 18h 19h dimanche. billahi wallahi tallahi si kattan suñu borom Amadou Ba dina zibile. leer na. mais sëñ Talla li nga wax ni fan nga ko teg. lañu bëgg a xam. xam nga. Amadou xamul gàllaaj gu nit da takk ci ndigga Amadou gàllaaj ak lii la xam. mën naa laa wàññeel juróom-ñeent fukki góor 99 mag. ñoo xam ne mag mu ne fi mu dëkk ak fa meneen ma dëkk bokkuñu te kenn ku ne Amadou nga téel kurus te mën naa laa jàpp loxo par loxo ba génne la 90 mag ay paa yoo xam ne seen tànk mo su dugg fii ci Ndakaaru mën naa la koo génneel te ñoom ñëpp ci Amadou lañ ne mën naa la koo génneel alaay dégg na ma nit ñi gis may toog di wéeru rek mu yore réew mi te di war koo jiite ci kàttanu yàlla incha allah rabbi mooy Amadou Ba. sëñ bi vaar am na de vaar. non ma ragal ma vaar ndax defe naa moom ay sel sëriñ boo xam te ne lu ma mos a wax lu ne am na te yàlla tebbeeku ci dara te xam-xam boobu ñu sukkandiku doon wax ba léegi ma ngay ñun. li may waxuma ko ngir mere Diomaye wala mere Idriss Seck wala ngir faral Amadou Ba dama koy wax ngir xam-xam ak nit ñi nga xam te ñoo ngi ma bàyyi xel te dama topp. élection yi ñu jëm. incha allah rabbi muy le 24 février bi mars ci kàttanu yàlla ci koor laa nekk Amadou Ba laa leen wax dana gagné élection yi ci gagné boo xam si ni lu coow li bari wax dee bari waaye Amadou Ba gagné élection loolu maa leen ko. deuxième tour ku koy xaaral beneen élection mais du bii premier tour Amadou Ba jël ko. élection yi bu ñu jour élection yi 5 heures. Kaamil alxuraan la tee. te laa lay wax kii nekk président Sénégal
bu fekkente ne nag élection yi suba ak jàmm dina am ci dimanche ji. waaw incha allahu rabbi Amadou Ba mooy gañe. mooy jël réew mi waaw. Amadou Ba mooy gañe billaahi wallaahi mooy gañe. barki Seyduna Muhammad bi Amadou Ba bu gañoo jëlal xar mu jigéen solal ay cité dala ma rosa ak make-up takk ma naan soxna Pawlish gi ne le mais Amadou Ba mooy gañe. bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal jërëjëf. dama ne Amadou Ba du moom mooy daagu biir palais bi déedéet do asafurlah Bassirou Diomaye Faye. Une position en tant que parti d'opposition et aussi le président Amadou Ba en tant que chef de l'opposition du Sénégal taxaw continuer xeex projet boo xam ne yàgg nañ ko gëm waaw jërëjëf. waaw nee nga am nga conviction que ni di nga dem deuxième tour loolu mooy scénario optimiste bi mais aussi mën nañ teg de côté un scénario plus ou moins pessimiste au cas où demoo deuxième tour. Je ne l'envisage pas. Au cas où demoo deuxième tour est-ce qu'il est envisageable? Je ne vous le souhaite pas mais bu amoon est-ce que tey mën nañu envisager dem jàppale ku mel ni Amadou Ba par exemple? yàlla tere dama ni lamiñ balaa la. waaw mais ñu dañu rek di analyser. waaw mais man nag boobu dama scénario yëpp ñu teg sur la table. waaw yéen yow su la neexee. waaw mais justement boo dëgg bàyyi ma liberté boobu. mais dama la ko tere bi nga waxee dama ni yàlla tere. C'est tout. Moi, je ne l'envisage pas. Je ne raisonne même pas dans ce sens-là. C'est-à-dire... Il y a une politique, une expérience quand même. Wow. Il y a une politique scénario pour gagner sur la base. Déedéet bi ma teg mooy bii parce que li ma liggéey li ma gis li ma dund li ma sentir lii la ma jox. kenn di nga dem deuxième tour. kay ma wax la gis nga fii mooy nit mooy xeex. Le jour où tu douteras de toi là bay ba nga dem toog. donc envisagé woo benn yoon deuxième tour am ci réew mi te Khalifa Sall du ñu bokk. incha allah ci ndimbalu yàlla kattanam ak kóolute askan. de la même manière envisagé woo benn yoon que dimanche ñu ne élection yi jeex na diw gagné na mënta nekk wax nga ko sax. non mënul ne yooyu mënul ne kooku moom xanaa ku ko luxus. te soo ko luxusee bii paa bële yomboon na mais bii du yomb de. mais yow bii ku ñu bëgg taxay noonu. benn sondage Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35% amul ça n'existe pas. Bassirou Diomaye Faye Déthié Fall Idrissa Seck yaa ngi dégg candidat pire bi ay Lamine damaa gis ñuy partager 100% yi. 40% 35% yi ci des ñuy séddoo ko ay waay Lamine élection yi dem deuxième tour allah xoolal Lamine allah ko ay Lamine. boo xoolee nag ca beneen compétition bi amaat dama cee gis ñu bëri di dindiwaat fañ ne woon di dawaat feneen. ci deuxième tour ba ay Lamine. élection yu bëri deret. la ilaha illallah. xëccoo. waaw. métti. xaalis bi ñu ciy wax maître defe naa dinañ jël disposition yëpp pour que huissier bi bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko 29 milliards lañ laaj dem dañuy laaj ñu yokk ko benn dërëm du dugg ci sama njaboot benn dërëm du dugg ci ku ma wax ku yàlla wax ni que dama ko war a dimbali benn dërëm du ci dugg xaalis bi lépp lu ci ñëw dañ ko xaaj ñaari pàcc lii ca ndongo daara ya lii ci victime yi nga xam ne Ousmane Sonko. tey nag bésu wax la dañuy wax après na dootuñu waxaat dañuy jëf parce que duñu am temps parce que mon futur président là du am temps duñu am temps daal moom nee nañ ñun bu ñu am temps ñu liggéey pale bi dama la fiy fekk Papulo incha allah dama lay fekk pale man Aby Ndour dama lay fekk pale bu soobee yàlla musuma def live donc musuma ko def ba ma dee Aby Ndour ba tey mbaa yëg nga ne commencé naa samay live Amadou itinéraire na mi laa leen di tegal en direct live and direct amatuma benn temps dama bëgg job ak Amadou damay job ak Amadou na Amadou am ndam rek man am naa ndam dama ànd ak sama. Voilà, c'est ça, la sœur du futur, c'est moi. waxoon naa leen ko. dina leen dóor ba ngeen xam yow rek. La situation est très critique.
Bon, l'homme qui a le courage, l'homme qui a le charisme et l'homme qui a l'expérience de diriger notre cher pays, le Sénégal, chez Mouché Amadouba. Bon, moi-même, je déclare le 5e président de la République du Sénégal, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, sera Mouché Amadouba, qui sera le leader le 24 février 2024. Inch'Allah, je vous salue mes chers patriotes. Merci beaucoup. yëngu-yëngu bii nii yëpp parce que buggul ci biir ex-Pastef à part moom bu bokkul buggul beneen candidature moom mooy kilifa ex-Pastef su munul bokk day rey bépp candidature ak bépp ambition bu ku mun a am ambition biir ex-Pastef da lay éliminer moom buggul bokk te keneen du bokk coow li yëpp c'est ça man nag affaire de divertissement yooyu mu ñu divertir noonu bokkuma ci Ousou Bébé def fa boppam rek gëmul kenn bëggul kenn boppam rek voilà lii mooy wax ji kon nag gars yi. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum yéen ñiy topp résultat Adama Boss Dey Negri nan dem ak yéen Arabie Saoudi Jadda bureau 2 Amadou Ba am na fa 155 voix Diomaye 28 bureau de vote bu Pemba Amadou Ba toj na seen lëfal ndey Amadou Ba am na 48 voix Diomaye 4 Khalifa Sall 1 Thierno Alassane Sall 1 bulletin nul Zambie Amadou Ba am na fa 203 voix Diomaye 30 léegi nag ki nga xamante si nii moom mooy Afrique du Sud et mu Zambie Amadou Ba 75 voix Diomaye 8 résultat final Finlande Amadou Ba 44 Diomaye daan néew ba mënu ma koo wax Italie bureau de vote 3 Milan Amadou Ba 79 voix Diomaye 23 voix ñu si ne duma leen tudd Angleterre Diomaye 5 la fa am Amadou Ba 430 Amadou Ba gagné na Mozambique 75 sur 8 pour Diomaye Zambie gis ngeen ko 203 barke laa ilaha illallah man Diomaye du nekk sama président barke alxuraanu kitab barke suuratul yaasin barke maam Cheikh Amadou Baba ak maam Serap Fall kii bu gañee gañewut te man du mas a doon sans président te ñii mooy seen opposant bu gën a tàngale ngi ñii duma leen may tos. bu amuy dem pale jox ko Amadou wax ji ma wax nag su fekkee ne ci bakkan képp laa ko teg ak lu ma neex ak kuñ jox xaalis may fooyee tiire yàlla bi ci màggaayu yàlla jëflanteeg man jël suma bakkan te bu mat ñetti fan su dee damay fen boobu ak léegi mu ngi ci ñaari semaine ak la topp amul benn patriote ci àddina bu ñemee def li ma def yëkkati kaamilab alquran waat ko ci Diomaye loolu amul. tey la ñu ne làmb. waaw mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba. bu doon tey jii saa dégguma li nga wax. démb tey jii ci talaata bii. waaw saa jël na engagement de. saa jël na engagement. dama ne la bu élection yi bu doon tey la. bu doon tey la. mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba. lii bu ma la ko laajoon dimanche danga ma naan bu doon tey la. waaw bu doon samedi la. bu doon samedi waaw. boo ma invité bu la neexee man mun na maa jox Sénégal yëpp ñu mooy dégg ragaluma ci. waaw bu la neexee samedi ma ñëw toog fii. dimanche la élection. waaw man leen diw. mooy gañ ko yàlla jox. mais fi ñu toll tey moom Amadou. waaw man dama suba ci àllarba ba fii may wax yow moo ji. Amadou Ba fi ñu moo ci soogu. ba su jëmee fekk su bokkee ul la kat yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee. dama seetaan vidéo bële. waaw yokkal. Pastef. képp ku ci mas a bokk. Pastef. képp ku mas a bokk Pastef. Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna ñëpp ku ci bokk kenn la kenn loolu xaj tuddee ma ko. maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024. képp ku mos a am ak Ousmane Sonko benn xalaat élection présidentielle doo ci bokk. te yàlla may dogal. ma su ma déggee sëñ ci nag Ousmane Sonko mu nekk yokk naa ko. ba su jëmee bay su bokkee loolu kat yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee. dama seetaan vidéo bële. waaw yokkal. Pastef. képp ku ci mos a bokk. Pastef. képp ku mos a bokk Pastef. Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak
Guy Marius Sagna ñëpp ku ci bokk kenn rek kenn loolu xaj tuddee ma ko. maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024. képp ku mos a am ak Ousmane Sonko benn xalaat élection présidentielle doo ci bokk. Jomaay nag moo jëlagul ndam li biñ ko xoolee biir ak biir waaye dafa am ay labajo maanaam dañ koy xañ ndam li yéen a ngi dégg bu baax na léegi nag kon pour Jomaay ndam li mën a assurer leer nañ yi dina may coow rek waaye pour mu mën a leer nañ yi yàgg Jomaay day coow pour mu leer ndax coow lu metti laa ci gis nañ ko partagé lan mooy calmer mbir yi moom laa leen wax man ak samay jinne Jomaay ñi nga xam ne bëgg nañ Jomaay falu Jomaay candidat bi ñu wax Jomaay Bassirou Jomaay Faye pour mu falu faaw ñu saraxel ko suukar ak lem ak meew mi nu mel baax meew rek ak meew ku ci man boole ak tàndarma baax na bu ko defee ndam ni dana leer naa ñi mais loolu ci tuur pour ñuy tuural Jomaay bu ñu tuuree day gën a yàqu rek rabajoo day gën a am xeex day gën a am dara pour ñuy tuur ñiy sacrifier nañ ko baax parce que dañoo gis ñu bëri dañuy nekk di sacrifier Jomaay te Jomaay mbiram bëggul sacrifier pour mu leer laaju sacrifier bi ko xoolee biir ëppite ñu ne suñu jëndee loolu la ñu wax mbiram laaju ay sacrifier kon ñi ay sacrifier nañ ko baax ñi def ay sacrifier nañ ko baax ku mën a génne leen ak meew ak suukar ku ci mën a boole tàndarma baax na nga sarxal ko Jomaay. gis Ousmane Sonko élection yii di ñëw même bu bokkul ci élection yi damay jël exemple mu ne Bassirou Diomaye Faye nii mooy sama candidat Bassirou kum demal ci élection yi da lay gagné. ah bon waaw. donc yow mooy borom gis gi te mooy Bassirou bi te bu ci toogee dana ko dama jël exemple rek waxuma ne moom la. patriote yi nga gis. non si moo taxoon damaa bëggoon Ousmane Sonko ñu sakkanal ko. maanaam mu bañ a toog ren may benn xale ci gone yi mu toog 5 ans mu wax ko ni muy liggéeyee réew mi beneen bi ji ñëw ñii dem Sonko mooy organiser élection gis nga li may wax nii day mel ni lu xoromu waaye barke yonent yàlla Muhammad Ousmane Sonko bu ma doon mooma dama naan leen yàq leen samay këyit bu ma bokk ci élection yi Ousmane Sonko kum topp ci ginnaawal campagnal ko biddiw bi moo fenq te fii ak fukki at ak juróom ku ko nar a gàllankoor suñu borom rëq sa digg te doo ko tal de barke yonent yàlla Muhammad maa gis Ousmane Sonko mu toog ci palais bi sëñ bi man li ma gis du ay caaxaan ca la ma wane bakkanu kilifa gu mag buy fànq goo xam ne nguuru Ousmane Sonko du ko fekk. loolu dafa leer li may wax nii gis gi dafa ëpp man yàlla ma may gis ci Sénégal gii lu ma bëgg a gis dama koy gis ci kattanu yàlla. nga wax ci Ousmane Sonko nag de mais révélation bi. ñu ngi sax wax. Abdou da nga bëgg a gis ma xaru dégg nañ ay avocat am ñu ne. Abdou ndax da nga bëgg a gis ma xaru xam nga yàlla bëgg ko. te man nit ku baax laa xam naa ne xaru baaxut mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru. ah bon. maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee. non maman li ngay wax di révélation. non sénégalais yi bëgguñu ma dee. bu nu bëggee dégg Coura Macky dee na rey na boppam. nañ dugal Bassirou Diomaye. dugg na kay. déedéet na dugg na yeggale na génn dem campagne xam nga. d'accord Coura ngi ci liste bi. waaw ak Coura ñëw na bokk. Boubacar Camara 0 Cheikh Tidiane Dieye 0 Déthié Fall 2 Daouda Ndiaye 0 Habib Sy 0 Khalifa Ababacar Sall 0 Anta Babacar Ngam 0 Amadou Ba 24 Rose Wardini 0 Idrissa Seck 0 Aliou Mamadou Dia 0 Serigne Mboup 0 Pape Djibril Fall 0 Mamadou Lamine Diallo 1 Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 El Hadji Malick Gakou 0 Aly Ngouille Ndiaye 0 El Hadji Mamadou Diawa 1 Bassirou Diomaye Diakhar Faye 364 Thierno Alassane Sall 0. li gën a yéeme ci mbir mi mooy équipe bee moo leen duma remplaçant moo leen duma. bàcc mu leer. naññ.
à Diaganiao, région de Thiès, Bassirou Diomaye Faye a grandi dans un environnement imprégné de valeurs éducatives et sociales. Il a étudié à la mission catholique locale et au SEM de Diaganiao, établissement portant le nom de son grand-père, Makor Faye. Il a poursuivi son éducation au lycée Demba Diop de Mbour, où il a brillamment obtenu son baccalauréat en 2000. Il a ensuite rejoint l'université Cheikh Anta Diop pour étudier le droit, couronnant son parcours académique par une maîtrise en droit en 2004. Son cursus s'est enrichi avec un diplôme de l'École nationale d'administration ENA. En 2007, il rejoint la Direction générale des impôts et domaines. C'est là qu'il rencontre Ousmane Sonko. Il fait alors partie d'un noyau de 7 inspecteurs des impôts qui se constituent autour de l'opposant. Bassirou Diomaye Diakhar Faye est remarqué au plan politique en fin 2014, lorsque le Parti des Patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, PASTEF, est créé dans une petite salle de l'Université de Dakar. Il en devient le secrétaire général en octobre 2022. Responsable des cadres du PASTEF et de la diaspora, il est l'artisan de son maillage à l'étranger, notamment en Europe. Arrêté le 14 avril 2023 et inculpé des chefs d'outrage à magistrats, diffamation et actes de nature à compromettre la paix publique pour avoir critiqué la façon dont la justice traitait les dossiers relatifs à Ousmane Sonko, il est emprisonné à la prison du Cap Manuel à Dakar. Suite à l'échec d'Ousmane Sonko à se faire réinscrire sur les listes électorales, un groupe de 4 candidats à la candidature a annoncé le dimanche 19 novembre au soir leur plan B pour l'élection présidentielle de mars 2024. Avec Sonko hors course, le parti de l'opposition a pris une décision stratégique en désignant Bassirou Diomaye Faye, un secrétaire général et fidèle allié de Sonko, comme un nouveau porte-drapeau. Comme pour dire, Sonko c'est Diomaye et Diomaye c'est Sonko.